asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm ak tawféex tey da leen a bëggoon a jàngal lu am solo moom la ñuy wax privacy te bu loolu boo ko defee dina tax sa WhatsApp sàkkum WhatsApp gën a am kaaraange na ngeen ñu dooleel bu baax a baax ci sunu chaîne bi ngir ñu mën a am fukki junni abonné ñu bindu yéen ñi nga xamante da ngeen a bindu ba noppi na ngeen ñu jàppale ci séddale suñuy vidéo ndax nu gën a sawar gën a mën a defar ay vidéo yu gën a am solo gën a am njëriñ ñeel doomu aadama yi ñeel jullit ñi surtout kon nu dem woon leen nan la ñuy defee loolu da ngay dem WhatsApp privacy après bu dem privacy nga def star checkup boo defee xam nga suñu léegi nag da nga koy mise à jour boo ko mise à jour lii door a ñëw voilà nga def star checkup ko defee mu indil la this page nga dugg add more privacy to your chats ajouter plus de confidentialité sur tes discussions kon donc mën ngaa bës fii boo ko bësee after mu ngaa di fii gis ngeen fii end to end encrypted backups boo xoolee man defal naa ko maanaam lu am solo la ne boo xoolee mu ne la encrypt your backups so that nobody not even Google or WhatsApp will be able to access it waaw kon loolu lu am solo la léegi bu ko defee nga dugg ci ba ñu duggee mën naa ko turn off wala nga changer mot de passe bés turn on nga def create password am na lu bind to protect your end-to-end encrypted backup create a password you will need this password to restore your backup ok I understand mooy saa boo demee ba nga xamante ni maanaam yaa ngi maanaam tey jii sa sauvegarde yi ngi sauvegarde message yi par exemple saa boo koy talaat xamante ni tey jii faaw dara koy laaj bu fekkee tey jii sauvegarde nga woon sa mboolem message yi maanaam boo koy dugal faaw nga dugal code bi ngir nga door ko mën a sauvegarde waaw if you forget your password and lose your phone WhatsApp cannot help you recover your backup loolu nañ ko xam bu baax a baax attention def leen attention bu baax a baax bu fekkee da ngaa fàtte sa mot de passe wala nga ñàkk sa jollosu WhatsApp du mën a amati mukk wala mu dimbali la ngir nga maanaam restaurer indiwaat sa compte bii indiwaat sa message yi nga xamante ni waxuma compte bi de waaye message yi nga ñàkk WhatsApp dootul la ko mën a joxal ci mukk ndax yow boo ko encrypté rek yow loolu sa day mel ne yow sa yaa koy moomal sa bopp yaay moomal sa bopp sa message yi ci say loxo lay tegu sa responsabilité totale lay tegu kon loolu ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax waaw kon bala nga ko def faaw seetatal sa bopp ndax yow leer na la yow téléphone bi nar nga ko ñàkk jolloso gi wala boog nar naa yàqu wala nangam wala boog nar ngaa fàtte sa mot de passe bi loolu na nga ko bàyyi xel bu baax kon da nga def créer password kon def 1 2 3 4 5 6 7 wala 7 léegi bu ko defee ñu nga ñëwaat defaat ko le un mois na am benn lettre léegi nga defaat ko 1 2 3 4 5 6 7 lettre bu ko defee nag maanaam xaaral bu ko defee xaaral ma bindee Touba 23 léegi bu defee nga def create boo defee create rek mu jàll the encryption process will complete in the background it may take some time maanaam saa boo ko defee par exemple am na benn kii bu muy indi di wër background boobu nag maanaam dina encryption bi mi ngi dina tàmbali di dox ba keroog muy mat waaye toujours en fond d'écran léegi nag bu ko defee loolu mën naa jël tuuti jamono waaw while it completes you can use your phone in WhatsApp like you usually do dañ def create exemple ñu dem fu mën nañoo génn jëfandikoo suñu téléphone ni mu neexee te fi ne ak mbir maa ngi dem ba ci background bi kon loolu man moom waa mi nga fi boo xoolee jëm na kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax asalaamaaleykum